waaw moom it fii ñu toll day lii ñu dëgmal muy suba muy atte bi ñu dàqoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nii yëf yi doxee diggante Ousmane Sonko ak la justice ak ni mu doxale ci génn Ndakaaru gi mu nekkoon dañu war ko fee atte dem Ziguinchor ga mu bokk ak ni mbokk yi di doxale ñim séqal wër këram ne du génn te kenn du ko jël si wax dëgg yàlla képp ku mu teeyul sa xel képp ku mu tiitalut en termes de conséquences mais war ngaa seetaat sa bopp ni nga bokkee ci réew mi te ndax lii mu def ñu war koo àttee talaata mu dem Ziguinchor dans ce qu'on pourrait appeler je dis bien sa base naturelle encore que nag quand on a des ambitions nationales on n'a pas de base naturelle parce que nag nit ku nekk ci ñun nag dafa am fu mu bokk mais réew mi moom ku ko bëgg a yore ku ko bëgg a yilif da ngay bokk fépp moom sax mi ngi koy wax parce que léeg-léeg mu ne bokk naa fii bokk na te muy dëgg parce que réew mi moo tëddee noonu mais nag ni mu jëfee woo nañ ko war koo atte mu ne dootu wuy ji jënd Ndakaaru gi nga xam ne saa yuñ ko wooyee mu bañ a wuy ji wala mu wuy jee d'une certaine façon ñu forcer ko yóbbu ko bu demee Casamance war naa mën a jur ñaari conséquences yoo xam ne bu ci nekk amalul njariñ askan wi te c'est porteur de danger. yan ñaari conséquences professeur bi ci njëkk. bi ci njëkk moo di man dama jàpp ne nii mu doxalee mooy li tubaab di tudde le barreau d'honneur. c'est-à-dire. maanaam boo demee ci processus su lu la dab ci àddina ak lu mënti doon solution bu ne nga def ko baaxut nga def bii baaxut dafa lay dese benn galan loolu la wolof di waxe tëggam ndënd ak sémmiñ neex benn naqari benn c'est-à-dire fii ñu teg sës nañ ci procès bii nga xam ne li fi jaar lépp bii moo ci gën a garab moom digganteem ak Adji Sarr nga xam ne kon comme benn gala na ko dese mais mu dem tëgge ji ko fa mu kii première conséquence bi nga xam ne moo mën a fitnaal askan wi yëpp mooy l'État par la justice ne woo nañ ko bañ na nañ ko jëli xam nga loolu nag bu fekkee ne dañ ko bëgg a jëli par la force te ay nit ñu ànd ak moom ci parti ak ci yeneen kii wër këram ne kenn du ko fi jëlee mais bu leen songee mais fokk mu am fitna fitna ji mën naa jur loo xam ne lii c'est d'autant plus malheureux que bés bii nga xam ne mooy tey ak suba lii dab ko mais dafa tombé ci bés boo xam ne képp kuy sénégalais Sénégal ñor la tey waroon ngaa téye sa kurus jël sa làmmiñ mais di ci def lu baax moo di mais tey ci tey y a une faction bu bokk MFDC doon xeex booba ba tey mais tey la ñuy signé officiellement ne ñoom génn nañ ci xeex bi dañoo bëgg dellusiwaat ci askan wi mais bokk ci askan wi di ko liggéey bu boobaa le même jour wala dans les mêmes circonstances bu fitna amee Casamance ga loolu juddoo woon mais dafay daal di ma ki indi beneen jeexi jaax loolu mooy conséquence. mooy la première conséquence la deuxième conséquence mooy l'État ne ñun daal woo nañ ko ñëw na dinañ ko atte ñëwul dinañ ko atte mais bu boobaa moom procès bii nga xam ne bii ci la dëgmal mais da bay boobu ñu xam ne perte na ko avant procès bii ñëw parce que nag buñ ko attee te teewut mais ci li ma dégg laa ci am ci ñi xam ne ñiy wax droit dañoo wax ne ay avocat am dootuñu mën a waxal ko layal ko dañuy toog daal avocat yi kim ñim joteel di wax procureur di wax bu ñu paree ñu atte ko mais bu boobaa gannaaw liñ koy reprocher jugement kii justice ci boppam mais daf koy reprocher ne dañ koo woo wuyut buñ ko wooyee wuyut mais daf ñoo bañal nanguluñu dafay aggraver son cas or buñ ko condamné mais xanaa du toog Ziguinchor rek nekk kaay leen jël si moom parce que nag ku bëgg nekk candidat ci réew mi gagné ko xanaa doo toog rek sa kër Ziguinchor nit ñi wër la donc foofu aussi piège daf si am piège c'est un piège parce que il s'enferme dans son propre piège parce que l'État mën s'enferme dans son propre piège parce que l'État mën na danañ ko bàyyi xanaa dina mës a génn Ziguinchor su génnee Ziguinchor
doole jëm am Ziguinchor nga xam ne buñ ko songee pour jëli ko mën naa jur jëye te jaru ko dama ne gis nga lii mu séq ak Adji Sarr ñu dem jugement jarul ganaar dee ci laa wax 14 personnes déjà jarul ñàkk nañ ci seen bakkan. mais loolu moom c'est le prix à payer te bu àllaaxira nag ñëpp a koy layoo ñëpp responsabilité partagée ñëpp a koy layoo moom moo ci njëkk l'état bi nu mu teeti ak ñun ñii Sénégal yi ñëpp a koy layoo xam nga nag Sénégal moom bu dara xewee bu baaxee ku ne mën a bu juree jëye ku nekk di seet koo ko joxoñ mais les 14 morts de 2021 mais c'est inscrit sur notre destin à nous tous sans exception mais tey ci tey mais jaratul ganaar dee ci jaru ko mais est-ce que c'est évitable bu ñu gisee ni ñu doxalee tey ñenn ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon nee nañu yoon dafa wax ni ci dossier bi ñu ko impliqué ak ci àtte fi ñu ko war a àtte ni ki tey war na dem wax jébbal boppam ni kat fas na yéene wuy ji suba et moom il a été clair ci dernière sortie bu mu def dootul collaborer ak justice parce que amatul confiance pour des raisons de sécurité d'abord noonu la ko waxee mais également du collaborer ak li muy tuddee banditisme judiciaire. mais pourquoi mu def cassation. ci procès am ak Mame Mbaye Niang. waaw pourquoi mu def cassation. dootuma wuy justice kay. mais boo da nga cay yokk dootuma laaj justice ne atteel ma diw mi non logique pour logique. ah kon dafa am contradiction c'est pas une contradiction c'est une distance mais immense abyssale. man diw dootuma wuyu yoon. parce que wóoluwuma leen. wóoluma ensuite ni ñuy defee ak man rapide désobéissance civique mais bu boobaa doone li ma seq ak kii nag yéen waa justice atte leen ma. c'est paradoxal. C'est plus que paradoxal. Or lii nii tey ñu wax ne tey ci tey. en droit dafa waroon a dem wane ne mi ngi fi. oui ñu ne ko comme yaa ngi fi mu ne waaw suba lan la woo mu ne dinaa ñëw mais ñëwul mais bu boobaa mais lépp lu xew ci gannaawam sur la base d'une décision mais souveraine nag. parce que nag. il n'est permis à personne encore moins à Mbaye Thiam de dire li mu def waroon na ko def wala waru koo def nous on analyse li mu mën a jur. li mu mën a jur parce que nag moom ak ñi mu àndal ak ay kii mais bu leen neexee ñu ne on reconnaît plus la justice mais loolu nag mënoo ko def ba pare nag wax ko di ko jëfit ci jëf ju leer ba pare geesu naan justice atte leen ma sama diggante ak nangam wala atte bi ngeen ma atte d'accorduma ci. yow kay léegi comme justice pour yow dootu justice. mais bu ko wuyooti. alors professeur bu ñu defee tuuti ñu xoolaat ci ginnaaw dañu gis mbir mi bi mu éclaté bëri na coow yoo xamante ni ñu ngi ko ci doon dégg moom sax Ousmane Sonko toog na ci benn plateau ni dafa yàkkamti procès am ngir ñu seetal deram par la suite am na yoo xamante ni jaar na fii les événements de mars ci la bokk ginnaaw gi également plus on avance plus muy gën di banque loxoom ci lu jëm ci wàllu yoon ak li ni mel changement boobu noonu lan moo ko war a mën a expliquer lan moo waral tey mu taxawoon ni soxla na justice def liggéeyam ñu dem procès comme ça ñu leeral ba xam li ko Adji Sarr di jiiñ dëgg la am du déet tey ñu yegg si ci mënatuma collaborer ak justice d'ailleurs mu ngi Ziguinchor te ñëw bi wóorul ba tey. xam nga lii am diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. lii tubaab di wax dafa déraper maanaam lëf la loo xam ne lii ñaari nit a ko séq dans leur qualité de personne civile yoonu kenn nekku ci la ñu séq ku toog comme Mbaye Thiam fii ci studio naan nangam la kii def nangam la kaa def mais dangaa naa fekk rek parce que fekke woo ko liñ ci mën a xam moo di ñoom ñaar ñu toog asawlaa taxaw ay juge taxaw ay avocat taxaw ay témoin taxaw ay journaliste taxaw mais ku nekk di wax mais waxoon naa la fii nag waxoon naa la fii en 2021 ne lépp loo xam ne lii Ousmane Sonko war na koo mën a def ba bañ a taxaw ak Adji Sarr taxaw dina ko def parce que nag la conséquence politique j'ai toujours dit moi ce projet n'est pas un projet politique politiciens ñoo ci dugg te seen yoon nekku ci ay politiciens yu nekk ci gouvernement bi ñoo ci dugg pour taxal ko
ay politiciens yu ànd ak moom ne leen loolu seen yoon nekku ci da ngeen koy complet ñuy waxante ci seen biir mais li xew moom c'est pas une affaire politique, c'est une relation entre deux personnes yoo xam ne ku ci nekk majeur et vacciné. ku ci nekk fa nga dem bañ tase fa yaa fa yóbbu sa bopp. Maintenant la conséquence ou n'importe quelle conséquence bu mën a am ci kii bi. ñu taxaw ñu wax ba pare ñu ne Adji Sarr li nga doon wax lépp du dëgg setal nañ kii Ousmane Sonko jógal dem. ou Adji Sarr li nga wax dëgg la wala lii dëgg la lii du dëgg condamné ko mais dans tous les cas de figure dafay am conséquence sur le plan politique. lan mooy doon conséquence bi. parce que Ousmane Sonko. li muy véhiculer comme projet daf cee bokk mais ay jikko yoo xam ne yi moom ak waa Pastef. ba nu juddoo ba tey dañuy wax ne li tax ñuy xeex moo di ni ñu yore réew mi ñoom jàpp nañ ne baaxul jikko yi yore réew mi jàpp nañ ne baaxul. et que loolu mooy seen programme prioritairement mais ci biir loolu ki nga xam ne mooy le symbole du projet. maanaam jiite leen bu ñu gisee ne yi ci jikko yi. mais am na ci loo xam ne lii ñi muy ŋàññi ne noonu la ñu mel moom it ñàkkul. lu mu ci yore mais dina mën a tey xelu nit ñi. les gens comme Mathiam peuvent se dire mais Ousmane Sonko ak li muy symboliser en termes de rupture parce que la rupture nag si elle est d'ordre économique et politique c'est pas la peine de la faire c'est pas la peine parce que la décolonisation a été une rupture. Oui. La fin de l'esclavage c'était une rupture. donc ni ñu koy woowee sax ñoom effectivement Ousmane mu sell mi. dafa bëri lu muy signifier. dafa bëri lu muy parce que seen rupture bi mu sell mi. mooy la touche mais morale et éthique seen partie éthique dafa nekk ci ba kii. oui ci tur bi éthique. éthique mooy lan mooy jikko yu rafet. oui mais jikko yu rafet nag mais am na ci loo xam ne lii mais mën nga yow jàpp ne yow li nga def garaawut mais tu peux pas empêcher les gens de dire ñaar dong mën a tax de xamoo te nag am na foo xam ne boo fa tolloo nag xamatuma moom mënatoo ko wax. wala xam nga mais da ngay nëppal et ça on peut pas l'accepter et ça peut avoir des conséquences. La deuxième chose moo di lii ni ñuy defee nga xam ne de manière souveraine moom ak son parti dañu décider ne ñun dootuñu def lii nii la ñuy defee nga xam ne len dong la ci nit mën a def mooy jéemoo analyser lu tax ñu defee noonu ak lu mu mën a jur mais waruñu koo defee war nañ koo def moom yoon kenn nekku ci. c'est leur kii mais ni ñuy defee mais ça les éloigne de plus en plus de l'État et la seule perspective offerte. Oui. Entre Pastef et son responsable et l'État mooy jàmmaarloo nangam taan sa gi ñu wax. moo tax nag il se replie à Ziguinchor mais du ma wuy si léegi comme ni ma wax man damaa jàpp ne aucun État responsable ne peut envoyer la force publique pour aller le chercher. Ah bon? ak yooyu sama man mooy loolu laa xalaat. mais parce que mais moom day jur loo xam ne lii jaru ko parce que li muy jur moo di ala kulli halin pas-pas bi ñu àndal wër ko ne du fa jógee ak moom li wax même xam ba tax mu dem Ziguinchor mais su fekkee ne dañu yónni borom doole yi légitime ne leen dem leen jëli ko mais ala kulli les conséquences kenn mënu ko mesurer. bu nu jàppee Ousmane Sonko andi ko taxawal ko devant tribunal war koo àtte diggante bi ñu naan non ñaar fukki nit a dee fukki nit jeewut déedéet fanweere dee téeméeri ci gaañu mais loolu jaru ko. mais bu boobaa également est-ce que du injuste ci Adji Sarr bi nga xamante ni citoyenne la également et que am na droit avoir un procès également. mais moom wax naa la fii man sama waxi démb mooy sama waxi tey. oui parce que li politiciens yi wax ñu naan dañ koo waar nii ak dañ koo waar naa man dama cee nekkut. dama cee laxasut dara bu ma juumee dinaa ñëwaat fii noonu damaa juumoon. mais wax naa la seule victime dans cette affaire c'est Adji Sarr. sans baat ca kaw la seule victime dans cette affaire de procès c'est Adji Sarr. Adji Sarr la ñàkk que mu gagné que mu ñàkk a gagné gis nga même bu ñu ko condamné nu mu téeti Ousmane Sonko ci li mu wax. mais elle est déjà victime. parce que ci naka. ñeenti at yi tase nga ak moom ci mbedd muy dox soxla. xam nga fu mu dëkk kenn gisu ko. or loolu nag lu tax lu ko indil moo di ay nit ñoo ne occasion ngi ci xale bii nga xam ne fa mu nekkoon moom mais bu juddoo woon kër Mbaye Thiam wala mu juddoo woon kër Massamba wala ma dem woto du fa dem parce que nag fi mu jaar dans sa vie son destin moo ko obligé dans une certaine mesure à accepter ce travail moom dafa doon daan dooleem. Elle a été prise en otage
par ki ko doon liggéeyloo par ña fa doon ñëw ak ñi bëgg a exploiter sa situation politiquement pour xeex ak Ousmane Sonko. yooyu yëpp nag bu àggee moom ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal loolu la ñuy bañ parce que jàpp nañ ni nit ñi bu ñu jàppee ni c'est parce que dañu profité ci occasion boobu noonu pour que lii am moom dañ koy condamné déjà alors que xamaguñ dëgg-dëgg gi fu mu féete. waaw mais bu boobaa nag mais ñi jël Adji Sarr ne ko tuumaalal ñu éventuellement Ousmane Sonko. mais c'est pas la magistrature. c'est pas la est-ce que dañ ko sant est-ce que nekkul victime boo xamante waaye ni dégg dafa mais bëgg xam nga man wax naa la fii 2021 buy fi xee maa la wax fii ci micro bii ma téye. ne la man ba àddinay tukki. li Adji Sarr njëkk a wax li gën a garaaw ci li ñu tuumaal Ousmane Sonko mooy daf maa violé. man gëw ma ko. waaye yow loolu waxoon nga ko. waaye tey laa ko gën a gëm. gëw ma ko. gëmu ma ne da koo violé parce que nit nag doo ko violé ci place dellusiwaat violé waat ko ba dellusiwaat violé ci doon koy ensuite viol mais donc moom da doon liggéey fi mu doon liggéeyee Ousmane Sonko mu fa ñëw dafa am lu ko fa indi dafa doon faju si mais donc c'est pas du viol ñi koy instrumentaliser mais dañoo jàpp ne le viol c'est la cerise sur le gâteau mais buñ ci mënta am liñ ci mën a am moo di wane ne Ousmane Sonko sell gi ñuy wax ci moom nekku fi te ku sellut kenn du ko joxam réew c'est ça le problème. c'est ça l'idée ku sellut kenn du ko joxam réew c'est ça le problème. maintenant moom s'il fait la preuve que dafa feebaroon dañ ko doon massé sequt ak moom lenn lu du massage mais le complot tombe à l'eau. mais ça aussi il faut le prouver nag faut le prouver. est-ce que ci dynamique bi mu nekk nii dina mën a am occasion pour prouver. non la dynamique yi parce que diggante bi am na lu bari lu fa xew loo xam ne lii moom moo indi mu ne man Ousmane Sonko ñun waa Pastef dootuñu wuy ji yoon. mooy lan mooy fitna yi fi jóg woo nañ ko mu jóg di dem di wuy ji ni mu jàppee ne moom noonu la war a wuy jee état ne ko doo wuy jee nii mu ne nii laay wuy jee ñu jàppanteeg moom ak li ci xew. tout le monde a vu Ousmane Sonko jóge këram di wuy ji mu yeex jaaral fi du ma jaar fii ñu dindi ko par force yóbbu ko taxawal ko devant le juge. gis nañ mu jógee tribunal ne damay ñibbi ñu ne ko jaaral fii mu ne du ma jaar fii ñu dindi ko par force dugal cottu yóbbu këram tëj ko ba tëjaali ma man mii Mbaye Thiam su ko mënoo noonu. du dem Ziguinchor parce que le centre nag c'est ici tout le reste c'est la périphérie. kon ça veut dire que dafa perdre rapport de force bi mu amoon fii nii à Dakar. à Dakar il le reconstruit chez lui à Ziguinchor politiquement bu mënoon tey ñu ne suba ci talaata yi lay wuy ji mu xëy ñuy jàmmaarloo ba takkusaan rajo yeeg télé yi naan diw dee na fële lakk nañ kër fay kii rey nañ kii gaañ nañ kii mais nit ñi taxaw ne leen yéen taxaw leen moomu leen réew mi ñu daal di fàtte projet daal di lijjanti leneen mais loolu moom fii le rapport de force physique sur le terrain qui est une des tactiques du projet ko mais mënatu la nekk par contre am na feneen foo xam ne bu fa demee li mu ñàkk fii Ndakaaru mën na ko faa def maanaam résister comme il dit parce que fii moom la résistance mu teeti i na Albouri ba mu résister ba mënatoo résister mais dafa dem fekki Amadou Cheikhou dafa dem fekki am Cheikh di continuer la résistance là-bas. Lat Joor bi mu demee ba xam ne amatul ku mën a àndal lu dul mbokkam ak njabootam. pour la résistance mais moom moo attaqué addi xel moo fekk le capitaine le Wallois ànd ak Demba War Sall ak ñenn ci waa Kajoor mu daanu ci seen kaw. en 28 minutes la bataille s'est terminée ñu rey ko mu jeex mais deewut. parce que bu ne ku ne kuy héros Sénégal nga ne diw ak diw daane Lat Joor wala nga ne Lat Joor ak diw ak diw ak diw. te doo loolu or la résistance c'est quoi c'est me retrancher à Ziguinchor qui est ma base politique naturelle mais ne leen kaay leen jël si ma bu ngeen ma jël see da ngeen xam ce que ça va coûter or le coût social. et surtout le coût politique pour le Sénégal parce que l'épine qui est dans le pied du Sénégal depuis l'indépendance te mënuñu koo dindi. dëgg gi ci gën a métti mooy Casamance. tant qu'on n'a pas fait la paix en Casamance définitivement fàtte la fay xew mais on ne pourra pas mettre en place quelque régime que ce soit nag. kenn mënu fee taxawal un programme de développement national te pacifier wuñ Casamance. alors léegi nii da nga wax ni le coût social newaat le coût politique ñaar yooyu noonu lan mooy. j'appelle le coût social.
gars yi dem nañ jëli ko gone yi xeex ak ñoom ñu ne ci kii xeex bi jeex ñu ne diw nii gaa ñu ne diw dee na di kii mais la société ñin bokk fan bokk mais daf leen di métti man mii daf may métti mars bis la ñuy bañaat mars bis su ko defee mais le coût social mooy le traumatisme que des familles vont vivre parce que gone yi wër ko mais am na ci ñoo xam ne seen ndey ak seen bay ba nekkee foofa ba tey ñoo xam ne fa lañ nekk mais du ñu nelaw parce que xamuñu lu fay xew c'est un coût social jaru ko dama ne ganaar gu dee ci diggante boobu jaru ko parce que ñoom ñi koy xeex jaruñu ko li tax ñu di ko xeex jaru ko c'est pas ce procès-là qui va développer le Sénégal ou libérer le Sénégal la deuxième le coût politique moo di bu fekkee ne celui qu'on appelle l'opposition radicale man loolu laa gëm aujourd'hui l'opposition radicale au régime de Macky Sall c'est Pastef et Ousmane Sonko yeneen opposition yi am na ci ñi ci ëpp opposant lañu mais dañuy seet nu ñuy naxantee ba am lenn ci liñ bëgg wala am liñ bëgg moom naxantewut affrontement mais affrontement nag mënoo ko def dans un réduit lan ngay tuddee un réduit mais Ziguinchor je reste dans Ziguinchor la ville de Ziguinchor doo fa jógee bu gars yi defee kur wër ko na ko toogal foofu xanaa de 2024 bu ñuy voté candidat ou pas candidat dina gën dem voté ji su fekkee ni kii wala du boobu c'est pas possible ses ambitions nationales légitimes mais lui imposent mais l'obligation politique mais d'affronter le pouvoir plutôt que de se mettre dans un réduit naan kaay leen jël si ma parce que bu boobaa mais on peut dire ne bàyyi leen ko foofu après ñi nekk fii léeg-léeg ku mel ne Daouda Sow ndeysaan fit wi kii ci mu jóg ñu jàpp dugal kaso or ça mais c'est un coup politique à leur ambition de rupture c'est-à-dire que gis nga politique moi j'entends beaucoup de leaders de passé non on n'a pas de plan A on a un plan chef kii amul BC kii nu mu teeti xam nga yooyu c'est des déclarations politiques à la limite politicienne mais un grand parti mën na ko sax di wax mais du tee muy liggéey ci suuf loo xam ne war na mën a nekk une hypothèse de rechange parce que nag boo ne man lii la wala lii la mais xam nga lu muy indi le phénomène Gbagbo on gagne ou on gagne mais il a perdu et il est allé faire 10 ans de kii après il est revenu door négocier bu démb doon tey xam nga duñu àgg foofu on gagne ou on gagne ñu ne déet nga ne on gagne ou on gagne y a pas d'autre alternative mu indi fitna ñu jàppale ci fitna ji juger le sur place def la ci avion yóbbu laa juger la tëj la fukki at xëy génn la nga dellu si ka la jàppoon mais nga dem di négocier ak moom. kon si je comprends bien Ousmane Sonko fi ñu toll nii dafa nekk ci mauvaise posture. mais bien sûr. parce que mën na bañ a ñàkk bañ a wuyu ji. risque mauvaise pour ñu jëli ko am na mais c'est une posture politiquement très délicate. y a nuance. parce que une mauvaise posture mooy juum nañu. ki enfermé nañu eux-mêmes dans mais c'est une position plus que délicate. Ousmane Sonko est à la limite nu mu teeti prisonnier. à la limite. parce que ma nga tëju Ziguinchor kii or c'est quelqu'un qui a une ambition nationale leader national ñi mu àndatoon ñeenti téeméer ci ñoom ñi ngi ci biir kaso bi ñi ci des am na ci ñoo xam ne ñi ngi suspendu entre le ciel et la terre. bërki démb ci guddi yow gis nga dans les réseaux sociaux on a annoncé que bàyyi nañu le numéro 2 du parti. Bassirou Diomaye. ba nit ñëpp di ko rafetlu ñii di kii nangam jékki-jékki ñu gée mais yooyu yëpp ça participe de la politique d'information de communication pour jéem a muur en réalité la délicatesse de la position parce que fii ñu nekk tey mais bu fekkee ne procès bi renvoyé wuñ ko mais la seule hypothèse acceptable pour un patriote quand je parle de patriote moi je parle dans mon sens du patriotisme mooy Sénégal koo xam ne Sénégal kott dong moo la ñor bu demee ba nekk en contradiction avec say intérêt yow mi ko wax nga bay say intérêt jiital Sénégal moo di lu fi sës ñu ne jëli ko ñu ne buñ ko jëlee nun koy jëlee ba amul ñaari kii nag doo taxaw ci biir rek ne ko Ousmane génnal mu génn da nga yónni ay force yi buñ demee dañ fa fekk ay gone yoo xam ne ils sont déterminés mais buñ jàmmaarloo mais fokk kii su ko defee ñooy wax loolu ne loolu mënut a nekk
parce que nag Sénégal nag mënuñu àgg ci di bu nu amee solution bu nu amee problème di koy régler fitna un état n'a pas ce droit. mais deuxième chose moo di abay leen nañ ko atte buñ ko attee boo xam ne fekkewut ay avocat fekkewut kenn atte kiiwut mais mënut a rëcc parce que bu fekkee ne ñëwut ay avocat ñëwuñu mais qui va le défendre complot bi ñuy wax qui peut être mais nan lañ koy démontrer ça su bu boobaa il perd su perte mais bàyyi leen ko foofu su fekkee ne ñoom liñ bëggoon mooy mu bañ a bokk ñu condamné ko bañ te bokk mu toog Ziguinchor ñu ne ndokk